waaw waaw Alaaji Moussa jërëjëf fonk Baye Mbaye doon de rek moo taxoon ma doon way ndax xam naa ne way yu mënu ma dara mu mosaan nekk ci tànt di way ba seen Pape Malick ak Cheikh Tidiane dama naan leen taxaw nañ ci biti ba ma way ba pare ndax bu ngeen ñëwee kenn dootuma déglu ummu xayri mbaay laa doon wax di doomi góor gi alxaaji Mbay Donde jàmbaari fëkk tëdd jooju nga xamante ni biir kër Seex Seydil Xaaji Malick bu doon aw yaram ma ni góor gi alxaaji Mbay Donde door na ci aw yat mu def tërgën bu dootul deñ gaynde njaloor ga ca masa sago googu laa ko tudde sama benn papa damay waxtaan ak moom mu ni ma sëriñ bu raxul ceddoo du saf xorom mu ni ma ndax sëriñ ba boo ko dénkee mu lekk ko boo ko laajee mu gàtt boo ko xuppee mu daw ñii nag dafa am fu nu jugee jàmbaar yi nga gis ñu toog nii Mor Kumba xaw ma loo séq ak waa kër alxaaji Mbay Donde waaye fay nañ la ko ba mu jeex cër bu rëy bi nga jox soxna umul xayri tey boo demoon te ëttu Baye Mbaye Donde boo fa woowee nit kenn du la wuyu umbaay mu ndaw ku mu am indi na la góor gi alxaaji Mbay Donde moo ni tëf tudde ko soxna mu xayri aawam bu baax boobu di sama yaay mu donn ci moom ay jikko yu mag gis nga puso bii rabb kër alxaaji Mbay Donde bu réeree bu ko seet jubalal kër soxnaa subuna boo demee mu ngi ci umbaay mu ndaw mu téye umbaay yow tamit sama jabar nga bu ma may xaaj 5000 nag daa neexut a delloo waxuma la dara muy ñaari junni umbaay bàyyi li ngay def sama yaram day tàng ñu laaj ma micro bi ma lànk ma ni piso bii ñëw biir kër alxaaji Mbay Donde bu réeree bu ko wër demal nekk soxnaa subuna boo demee di nga ko fekk umbaay mu ndaw mu téye ko li may wax nag sama maam daf daan wax naan lambi nettali maa fekkee ub làmb ja gis nga lii su ma ko ñemewul woon doomi bàyyim yi duñu toog ma koy wax ak soxnaam yee toog kër Paal Saan kër Xalifa Mbay kër dut kenn waxuma Seex Tijaan ak Pape Malick bu ci lëj umbaayee sol dàllam dem rek la ko bam ni kocc te lu mu fa def kenn du ko dindi ndax faydaam boo fekkee umbaay mu ndaw kër Seex Tijaan wala kër Ousmane Kane wala kër Pape Malick muy réagir bu waxee ba pare kenn du ñemee wax ndax li muy wax dëgg lay doon bàyyi leen li ngeen di def bàyyi leen li ngeen di def sa waram day tàng ma jëm fee way te mënatuma way sëriñ bi dem maa ngi lay ziar wallahi dama laa gis rek xam ne nit ku baax nga aaw wallahi alazim jànguma alxuraan wala aadiyaat dabb xan laa yem waaw dëgg la non bu ma ko waxee bu kenn rey ndax histoire la man sama néeg yaay bu ñu jàngee alxuraan ba wala aat dabb xan dañuy togg laax jënd ay tàngal saraxe ñun foofu la ñuy wàcce waaw ndax man sama yaay sëy mbaay day jàng alxuraan ci daara ji ba àgg wal mughiraati subhan non man xaw ma man noonu laa koy waxee rek nu mu mel baax na ngeen dimbali ma bi mu agsee foofu sëriñ bi di ko wax loo mënu koo wax sëriñ bi di ko dóor soxnaa sukkan yaay sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum dégg ko ci kaw wàcc ñëw ni sëriñ bi looy dóore kii mu ni ko fal mughiraati de laa koy wax loo mënu ko wax mu ni ko bàyyil jàmbur njàngum géwél wal aadiyaat dabb xan doy na ci sëkk moo tax man ku bokk sunu famille boo paasee wal aadiyaat dabb xan sa affaire la kenn santu la ko ñun fa la ñuy wàcc kon Mor Kumba tam naa fayda nag fexe naa boo laa yaat dabb xan jëm suuf jàng naa ko ba mokkal ko ñu firil ma ko lu waay firi ma firi ko waaw maa la wax loolu Mor Kumba ki nga jox cër bi da ngaa jàpp ni kenn nit nga ko jox mais aw askan nga ko jox ndax nag aw askan boo ci terelee kenn teral nga ñëpp boo duggee ci àll bi dóor benn golo yëpp ay jooy surtout nag fi nga dóor muy umu xayri mooy xam nga central dynamo la sa mam Mbay Donde di xool Seydi Aboubacar Si ba mu neex ko mu ni ko yaay central dynamo bi xam na li mu wax ndax sa mam Mbay Donde hakim la lu mu wax xam na ko waaye central dynamo kër alxaaji Mbay Donde rek muy ne toog gis nga jëmm jee toog jom ak bari faydaa ko taxamel ne mu mel barke alxuraan jongoma lool baax lool mën a defar lool yor puso lu ne la yàq mu ñaw ko te kenn du ko dégg bu ma xëy di yàlla bu ma la catu sax Mor Kumba
enveloppe bi Umu Xayri ñaar fukki junni la ci def ngir wane ni bis bi daf koo ñor lool jox la ko ndax cër bi nga jox Cheikh Tidiane mii jox ko Pape Malick bi man su ma fekkee fi Mor Kumba di waxtaan ak Cheikh Tidiane ak Pape Malick wallahi du siggi xool leen te li ma gën a neex ci moom mooy taggukati yonent bi la waaye dafa métier de képp kuy defal lu premier ci àddina boo rombee Mor Kumba ku lay defaral du baax waaw loolu publicité Mor après nga jar service commercial dégg kon soxna mu wallaay ndeysaan jërëjëf ba ko ci rajo si damay tëj jërëjëf mu mbaa ngi noonu li mu indi ci ay 5000 dafa bari soxna mu wallahi li ma war a wax ci yow mun naa toog fii ba fajar di ko wax du jeex waaye kumba aw kumba mu baax boobu nga dendal li waral nga toog foofu woo ko teg ko ci xam nga ni du la yàqal dara ginnaaw yàlla ak yonent bi ndaw si ni ma mel jikko ju bon ji ma yor bul woon ak aw kumba moom ñàkk naa ko yàgg kon aw merci tubaab nee na baat bu ndaw la waaye ku deful dara du ko dégg waaye Mor Kumba dafa def leneen dafa tudde umbaay mu ndaw bis bi doyu ko de ci biir kër alxaaji Mbay Donde mu ni cër bi ma dugal kër alxaaji Mbay Donde daal Umu Xayri dong doyuma ci yëkkati beneen cër delloo ko ci muy papa koom yi nga xamante ni taggukatu yonent bi la di satu góor gi alxaaji Mbay Donde imagineel ku nu tudde bis nga jël enveloppe def ci xaalis sol yére bu rafet ba pare ñëw toog ci suuf loolu day wane ni ki ma tudde bis bi man ak moom altine ak talaata la sunu bis sunu diggante bis doxu fi xale bu yaru xale bu am jom xale bu nangoo jàng mu ngi nii bu law bi nag kàggoom li fa nekk ci ay diplôme kenn xamul nu mu toll xaw ma licence xaw ma nan am na master xaw ma lu ne am na ko yàlla la yàlla dafal cat ci barki yonent bi Mor Kumba famille bi yëpp ñu ngi ànd di la wax jërëjëf delloo nga mbattu ca ndaala nit defal na nit teraanga ba tàyyi nit jëw nga teggi fa kooku teral keneen waaye teraanga bi nga dugal kër alxaaji Mbay Donde famille bi yëpp nga ko def Abdou Aziz Mbaye ngi nee di suñu mag li waral mu ñëw yaayam jee toog a tax mu ñëw gis nga suñu jongoma yaa ngi nii toog ñun daal desewuñu dara Mor ñun ñu am ñëpp indil nañ ñëw Pape Malick Mbay mii bu amoon gàmmu tey fongalam yi dina ko fa bàyyi ñëw Cheikh Tidiane tey bis bii programmé wuñ ci dara ndax yow wallahi programme la Pape waroon